mooy wax ji ñun loolu la ñu ñëwoon bokk ak opposition pour dolle leen malheureusement waxtu julli jumaa dem na. waaw xam nga forme terrorisme rek la xam nga assemblée bi damay wax sénégalais nii boo gisee sama tànk néew ci assemblée bi ay at a ngi nii li ñuy dund ci assemblée ñu nag ñoom ñoo ko xam saaga yi xaste yi yooxoo yi waaye yooyu yëpp mën na jàll tanit ak nu mu tuut tuut kilifa lañ ci réew mi ndax ñi ne fii yëpp ci assemblée bi gëw ma ni am na ci ñett yoo xam ne tey am nañu mbébét ni 2024 bëgg nañu yor réew mi kon man mi am mbébét boobu te bëri sénégalais yoo xam ne xoole nañ mbébét yooyu dafa am lu ma war a moytu moo tax mun maa bàyyi mandat député bi parce que ñi ma wóolu ba bëgg ma ñëw assemblée jox nañ ma ko waaye mënu maa permettre sama bopp di ñëw assemblée ñu may provoqué wala ñu naan dañuy dal sama kaw muy mbir moo xam ne équilibre mooy ut la ñu bëri dañ naan Sonko bëriwul tànk assemblée waaye su ma duloon téye sama bopp fii ci assemblée bi parce que loolu seen pexe la dañu ne waa ji su ñëwee te ay ndigal yu ñu leen jox la bu ñëwee provoqué leen ko attaqué leen ko xeex leen ak moom bu ko defee sénégalais ne Sonko ngi xeex assemblée comme ça ngeen kase image am loolu nag boobu ba léegi ñu ngi koy moytu waaye loo gis am na fu mu yem tànk yaa ngi may xas yaa ngi may saaga yaa ngi may tëj dinaa tënk sama xol muñ ko waaye nga ñëw ne danga may attaqué physiquement wax dëgg yàlla tollooguma foo xam ne gis naa góoru yàlla goo xam ne ak noo munti toll di nga ñëw attaqué ma physiquement ma seetaan la comme ñoom nag recrutement nervi ak terroriste mooy seen spécialité kenn ci ñoom nga xam ne yàgg na maa menacé fu ne ñëw na tey essayé yàlla def na duma naa ko futti naa ko fekkewul sax séance bi loolu gënalu ma woon ni ma ko waxee nii waaye loolu message rek bu ñu leen di envoyé parce que monopole de la violence kenn yoru ko te fii koo fi laal mën na la def lu ëpp loolu kon ma seedeloo Sénégalais yëpp nii ñëw naa assemblée pour def sama liggéey ndax lii circonstance exceptionnelle la woon su du woon loolu man li may defee sama liggéey assemblée mooy lu ma gisul yoon dinaa bind gouvernement bi question écrite bu gouvernement bi tontoo ma woo presse bi ne askan wi lii moo fi am lii du yoon mais dama doon éviter di ñëw fii parce que li fi nekk ci député majorité ñite dafa nekkul ci ñoom la ci ëpp bokk ndax ñëw sa collègue di wax nga jóg di yooxu di saaga di xaste loolu dafa rafetul mais loolu mooy mission bi ñu leen sant loolu yëpp nag ñu ngi koy muñ di ko muñ ngir yàlla di ko muñ ngir askan wi nga xam ne am na bët buñ ñu xoolee waaye attaque physique moom duma ko nangul kenn ci àdduna parce que yaram dong la looloo fi xew ñu ngi koy jéggalu Sénégal yëpp waaye lu mun loon ñàkk la jërëjëf